non Sénégal daal du réew Sénégal du réew parce que maanaam ay opposition yu ñàkk fayda ñoo fi nekk yu ñàkk fayda yoo xamante ni amuñu benn programme yu ñàkk fayda rek liñ jël di ci def ay débat ci plateau yi xoolal lii rek lii xale yi fooyee moom lañ jël di ko def débat lii xale yi fooyee ci internet bi moom lañuy jël def ko débat moo tax opposition yi ñàkk fayda ñoo fi nekk ñàkk fayda sax. non mais lii ku wax ku ñuy wax Ousseyn Tidiane sax moo ko defar. waaw mais xam nga benn waay ju ñuy wax parce que copyright baa ngi na la. copyright bi mu def nii tamit am na lu mu jur ci conscience populaire. Partagez la direct, partagez. Image yu circulé ci réseau yi. mooy ban ci jëmmi Ousmane Sonko waa lii. waaw non lii moom c'est un montage et tout ça je vais pas rentrer dans le détail parce que Ousmane Sonko amul maqaama ñu jël suñu xaalis di ko teg ci ay photo. mais lu sax non jamais monnaie locale bu ñu demoon ba koy am sax on ne mettrait pas l'effigie de Ousmane Sonko. pouvoir am àggul foofu. yow miy wax léegi naan xaajul sax ma ne xaajul bay xaajaat bi egg foofu. ñuy def non mais attends quand on le. xam nga kaay ma expliquer ci yan cas lay am. dans une dictature extrême. dans les pays où il y a une dictature totale. président bi jóg jël ay effigie dugal ci monnaie yi dégg nga baalu nga wala bokk mu nekk un héros national reconnu te ci bari day fekk dundatul. kon Ousmane mérité wul li. déggoo fi may waxee de déglu ma rek expliquer la. du ñàkk dégg fi ngay waxee. dinaa la tontu ñu ngay tudd ñëpp. dinaa la tontu waaw dinaa la tontu. yi am yu ñu jëf ci seen réew. non li nga wax dafa am solo da nga ma poser question da nga ne ma ndax mérité wu ko. maa lay tontu mérité wu ko Ousmane Sonko amul maqaama ñuy jël photom di ko def ci xaalisu Sénégal maintenant deuxième situation bi mooy koo xam ne héros national la boo xam ne dundatul ñëpp d'accord ne kii am na lu fi def par exemple ñu jël damay jox exemple ñu ne bon on va mettre l'effigie de Senghor ou l'effigie de Mamadou Dia xam nga ñooñu kenn mënul weddi ne am na lu ñu liggéey ci Sénégal exemple laa la jox rek mën nañu nekk sax l'effigie de Lat Dior ou koo bëgg mais li am solo laa lay bëgg a wax ne d'habitude ñaari cas yooyu ci la ñuy gis ñu jël photo mais comme Ousmane Sonko avec une carrière politique raccourcie boo xam ne courte échelle la 2014 donc la commencé dugg ci politique comprendre nga yegg si ñu di ko jël suñu effigie jël effigie dem di ko teg ci xaalis non dama ne eggagul foofu enchaîner directement ci buzzu toile bi. parce que image kii ñu circulé boobu ak léegi. loolu noonu grand bi sax da ngay ñaan yàlla. le problème c'est pas ça le problème c'est l'effigie ici. voilà mais on parle de photo on parle de photo. waaw on parle d'effigie ou on parle d'économie. non man je parle d'économie. voilà. enlève l'effigie. non mais ta réaction par rapport à. oublie l'effigie. waaw mais les réseaux. waaw mais ñi ñëpp gis nañ ko dañuy circulé bëgg a xam. man jàngat boobu laa si am moom laa la dama ne la jàngat boobu. lii lan la. non kii ku wax ku ñuy wax Ousseyn Tidiane sax moo ko defar. waaw mais xam nga benn waay ju ñuy wax parce que copyright baa ngi na la. copyright bi mais lii mu def nii tamit am na lu mën a jur ci conscience populaire bi yaa ngi koy wax. non ban waaw mais xam nga tey yaa Moussa lii moom du dem yaa Moussa li doxul moom laa la wax sànq Sénégal 70% économistes yi wax nañ problème bi ñu ëpp lu ñu am mooy problème monnaie nag muy grand bi muy cuun muy man muy yow mais ñun ñaan nañ yàlla dem ba yor suñu monnaie bopp. wala suñu monnaie comprendre suñu monnaie boobu ak nouvelle. mais une monnaie sous-régionale. waa xaaral xam nga monnaie locale dafa am ay dimensions. Amadou bàyyi ko mu daanaka. non monnaie locale dafa am ay dimensions. mën na nekk une monnaie Amadou mënu la xam loolu nag yow en tant qu'économiste. dafa am ay dimensions non duñ fi nekk est-ce que CFA bi la ñuy remplacer wala Sénégal day am monnaie boppam. Partagez la direct.